fas yéene teewal assemblée nationale sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo la fay. waaw di sant yàlla rek comme ni ñu koy waxee tout le temps yan la boo xam ne am na sant yàlla mais am na nattu mais lépp rek àdduna moom laqad xalaqnal insaana fi kabadin yàlla moo bind doomu aadama waaye bëgg muy sonn donc kon sonn moom mënul ñàkk léegi nag sonnal sa réew mooy li ëpp solo te jël ndomba tànk député tamit loolu la rek mooy maa ngi nii assemblée nationale laa jóge fi ma jëm si nii sax liggéey laa fi doon def pour suba dañoo am plénière lundi incha allahu taala ci la ñuy tàmbali wate budget bi daanaka dina am lu ëpp 15 jours yoo xam ne ni ñu gisee programme bi 10 heures ci suba non 9 heures sax ngay génn sa kër bala nga faa duggaat xam naa 1 heure du matin mais loolu lépp nag pour liggéeyal Sénégal loolu am na coono mais day am bànneex parce que askan biñ la tànn teg la foofu. loo fi sonn rek pour ñoom la loolu moo ci coono ak bànneex daal waaw. Cheikh Bara mën nañu ko xaar mu ute ak député yi nga xamante ni ñoom ñoo mujjee génn assemblée nationale. waaw non député yi génn def nañ seen devoir man loolu laa gis député yi fi nekk dañuy def seen devoir mënumaa wax dinañ wute wala duñu wute mais sénégalais yi ñooy apprécier parce que ñoom bu ñu defee seen devoir ba pare ñoom ñooy xool ne ñii lii lañ. ñun tamit ñi ngi ñaan yàlla rek li tax sénégalais yaakaar ñu ba dugal ñu foofu nañ ko def ba buñ ëllëgee suñuy wax histoire u député yooyu ñu ne bii kat baaxoon voilà. waaw non man député lan maanaam man. parce que assemblée nationale dafa am nuñ ko baaxoo xamee ci 14e législature bi nga xam ne moom ñaar la mooy kenn mënu koo nekk te askan bi defu la ko Sonko ak lu mu la bëgg da lay tànn. def la ci liste proposer askan wi ñoom ñooy valider kon donc mën ngaa wax ne kenn mënul nekk député leneen lu dul député askan bi parce que askan bi ñooy tànn seen député mi ngi mel nga naan président wu kan la président wu sénégalais yi rek la mën a doon parce que keneen amul pouvoir fal ko député tamit ni ñuy fale président de la république lañ koy fale amul kenn ku am pouvoir fal député ku dul askanu Sénégal kon député bu mu mën a doon askanu Sénégal ñoom ñoo la fal ñoom nga fi mën a nekkal. taxaw ak l'honorable ba bàyyi te duñ la laaj ci actualité gis nga récemment li nga xamante ni moom moo xew ca mairie bu Dakar Barthélémy Diaz conférence de presse bi nga xam ne mi ngi ko doon amal ñu gis force de l'ordre yi daal di dugg tere ko tey député sénégalais nga lan ngay wax ci acte boobu nga xam ne def nañ. waaw yàlla xam na ne man sifru ma depuis suba ba léegi parce que dañoo amoon tey ajjuma ji moom dañuy xëy tey dañoo amoon commission de loi réunion bu ñu fa amoon parce que dañu war a def suba plénière conseil ak conseil économique social dañ leen war a supprimer suba loolu lañ war a wate ci loolu lañ nekkoon chiffre ma ci dara nag ci actualité yi mais maa ngi ko doon chiffre depuis li mu am rek mooy man démb ku seetaan chronique bi may def Walfadjri waxoon naa ne li may jaaxal mooy loi Sénégal wax ne lii la waa Pastef ñëw jaar feneen mais man du ma jaaxal loi ne nii lay demee Pastef ñëw def loolu parce que ku mu neex mën ngaa wax mais bi Pastef sosoo 2014 ba tey amul benn bis bu nit mën a wax ne loi bi lii la wax Pastef respecté wuñ ko lee lañ def ba ci loi maanaam règlement yi nga xamante ne moom la parti politique wala wàccoo ci ministre de l'intérieur parti Pastef seul ak parti PUR ñooy dem ba ministre de l'intérieur ñuy def seen régularisation maanaam wàccoo ak sart yi ñu leen teg Pastef moom noonu la mel. léegi nag mu nekkaat beneen affaire mooy ki fi nekk muy président de la république Bassirou Diomaye Faye dafa nekk nit koo xam ne bañ koy bëgg a fal laa waxoon ne Diomaye saxaar la xamul lu dul abraay du jaar lu dul yoon en même temps ki ñu am comme garde-sceau muy Ousmane Diagne di nit koo xam ne tamit problème mu Barthélémy Dias bii tey moo ko jëlee woon ci postam jamonoy Macky Sall parce que bi ko Wade di jàpp amoon nañ ay firnde yuy wane ne Barth dafa rey looloo taxoon parquet téye ko bi Macky Sall ñëwee ne daan na disqualifier fait yi nga xamante ne crime la maanaam ba kee def yi ay taf yëngal dafa xëccoog Macky Sall ba Macky Sall jëlee ko loolu ñu bëri fàtte wuñ ko kon tey bu doxaatee ba nekk ministre garde-sceau problème mu Barth ñëwaat ba ci ay tànkam loi wax ne képp koo xamante ne nii dañ la daan ba daan bi jeex ba nga xam ne xam nga dafa am lu ñu présomption d'innocence
mooy loo mën a def tant que atte wuñ la ba cour suprême pare ci yow mënuñoo wax ne yaa ko def mais bu cour suprême paree nag képp kuy ab républicain mënoo wax ne kii defu ko kon Barth tey liñ ko doon tuumaal li yoonu Sénégal saxal mooy moo ko def loolu nag bu xasee ba am dafa am ay conséquences mooy mënatoo toog siège Assemblée nationale ñu révoqué la nga génn code des collectivités locales wax ne kooko tamit bu fekkee ay habitants yi nga xam ne ñoo ko wateeloon sàkku nañ ne kii mënatuñu nekk suñu maire préfet da koy dindi teg fa keneen loolu nag préfet tamit du tey la ko tàmbali Khalifa Sall amoon na fi problème ak préfet Dakar ci budget bu mu ko ne woon da nga koy watewaat mu bañ préfet dafa dem mu defar budget ñëw imposé ko Barth mii bi mu fiy jëlee Abass Fall dafa waxoon ne ci ndigalu préfet la woon ak bañoon pression préfet kon tey préfet tamit dafa def li nga xam ne mooy liggéeyam wax ji mën naa bëri coow mën naa bëri parce que ay politiciens lañ ko seqal mais bëgg naa kenn wax ñu benn loi boo xamante ne moom lañ violé wala dañu bëgg loi yi nekk fi constitution bi teg loi yi ba noppi ñu xob am ay sentiment politique bañ cee jaar ñun Sénégal loolu yaakaar naa ñaanuñu yàlla delluwaat ci kon donc mu neex mu metti loolu la loi dogal. doole la parce que ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias moo tëj lu woon Bayna Gueye ngeen bëgg a fayu ci place su Bayna mi nga xamante ni moo taxoon ñu tëj ki nga xamante ni moo taxoon ñu tëj kon Bayna tey ñu bëri dañu ne maanaam dossier bi fayantoo la maanaam da ngeen mere Barthélémy Dias. non xam nga fayantoo ci naka loolu ku koy wax da nga koy laaj ci naka parce que réew ci ay loi lay dox tey boo demee France ña ngay politique lu gën a tar li ñuy politique dañuy def sax motion de censure daaneel gouvernement politique moom ànd na ak xeex ak xëccoo mais ci kaw loi yi. ci kaw loi la ngay xëccoo ak a xeex man bëgg naa ku ma wax ne da ngay ni politique wala dañuy jaay doole nga wax ban loi la Pastef wala maanaam ban loi la gouvernement Sénégal violé boo xam ne dañ ne woon lii du yoon mu ñëw def ko loi Sénégal article 61 ci constitution article 51 ci nu mu tuddati règlement intérieur Assemblée nationale ñoo wax ne ku ñu daan mënatoo kuñ daan ba daan bi définitif ba yoon pare ci yow ba wax ne yaa def mënatoo nekk ab député loi bi ñëw topp ko leneen lii ñu def tamit article 277 ci code des collectivités locales moo ñu ko sant ñu def ko alors léegi lan mooy problème bi léegi nag Sénégal ngay gis dëkk boo xam ne da ngay topp yoon ñu ne la bul topp yoon bu dee ci politique nag Barth xam nga fii Sénégal benn problème la ñu am mooy ay leader politique yoo xam ne dañuy mbëkk di dem seen sentiment la ñuy politique da ngay gis ku mënta feesal kaar gëm ne moom mën naa nekk président man xam naa ku nga xam ne dafa woo benn oustaz fii di ko laaj xalaatam ci moom oustaz Mbacké Sylla la sax benn candidat ci présidentiel yi di ko laaj xalaatam ci noo ma gisee Mbacké Sylla ne ko dayee boo nga def ci ndànk ndax doo falu mu mere ko dégg nga par exemple non dama lay jox rek exemple pour wax la homme politique yi nekk fii dañuy mbëkk di dem mais da ngay gis ko xam ne mënta am juróomi nit maanaam gëm ne moom bu demee élection day gagné nga xam ne moom xamul sax boppam bay xam la leen mais xam nga Barth lii lépp lu ko yóbbee élection législative yi jàll ni mu campagne baaxul ni mu politique baaxul loolu moo ko indi ci phase bi parce que man jàpp naa ne su nekkul woon député ñu dugg ci di ko révoquer loi bii mënoon na fee nelaw ba mu rëcc te kenn du ko yëg kenn du ko gis parce que loi yi dafa bari ay milliers de loi la mais dafa mel ne li ñuy wax lépp boobu ñuy wax ne bëy bi dëkk bi benn paaka moo fi am paaka bi benn paaka rek moo am ci dëkk bi ñu bëgg a rey bëy bi paaka bi réer léegi ñu ne oh paaka bi réer na bëy bi di fecc far sulli paaka bi dégg nga Barth loolu moo ko dal mooy moom dafa toog ci ay problème yu ne weng maanaam di jéem a xeex dem xeex nekk député ñu dindi ko ci député bi far nag non du question jàkkaarloo Sonko waaw aywa nañ ci nan yow gëm nga ne Ousmane Diagne PM dina ko woo naan ko defal ma lii mu koy def pour lan ma ko daan bañal Ablaye Wade pour lan ma ko daan bañal Macky Sall lan moo xew tey lan moo bees ba Ousmane Diagne lan la xiif wala lan la mar wala lan la manqué tey ba lu mu doon bañal Wade di ko bañal Macky Sall ñëw di ko nangul Sonko yabul Ousmane Diagne bay kay wax ne ko lii nga may defal ci justice bi parce que xam na ban genre nit la tànn man nag yéen nag dama daje woon ak yéen di dox rek ngeen bëgg maa def loo fi cérémonie quoi ah. amu ci droit amul droit nekk maire de ville di fa def dara
man ci loi laay wax gis nga soxna si wallaay man dara ci àdduna jëraluma fen baa may wax lu dul dëgg dégg nga parce que gis nga internet ak YouTube yi fii 30 ans am na ñoo xam ne duñ mën a déglooti seen bopp am na ñoo xam ne duñ mën a xoolati seen bopp man lu ma wax dëgg la amul benn droit toog foofu à partir de biñ ko notifié ne ko nekkatoo maire Dakar bu gëm na fa war a gëm yàlla ta dem leneen lu mu fa def dafay tooñ moom nag politicien la dina def ay show politique am lim mën mais tamit loi homme de loi yi tamit jàpp naa ne dinañ def seen liggéey ñoom tamit ni mu leen waree mais amul luñ ko tooñe moom tooñ amu fi parce que nekkatul maire Dakar na dem voilà